invité bi di ngund dafal kan wa deug la seigne jotay mom la de ye monsieur le maire ki xamal na la ben affaire seigne jotay dimanche bi ginaaw suba mo nekkone président Sentif Sentif mo nekkone secrétaire général du ministère économie et finance da nga ko xam épinglé hein ko xam épinglé mo taxit épinglé na yori nu Macky Sall gi de da koy épinglé journal bi lolou wax ni oui sa way kay neena gis nga fi Moustapha Diop nekkone fi Moustapha Diop nekkone entrepreneuriat féminin gi neena dañ ko wara auditer fof tam waaw waaw ko wara auditer de afan fonds de promotion de l'entrepreneuriat féminin dañ ko wara auditer dañu wara auditer poste bu Sirédia bobu tamit oui dañu wara auditer port ak agence yi nga xamni nekkuñ fi dara lu taxaxate alalu askan amna ñoon ñi nga naan onsi bi lay mi dal waaw waaw ngunda neena lu jëm ci walum ciow étudiant yi centre des œuvres universitaires good waaw mais buñu mënul gérer kay bourse comme ko mënutu ngo lu muy def ecobank nañ ko délo trésor wax fa deug neex yalla et puis ecobank neena nguur gi yoral na len yoral naka bo ay ñaar fukki milliards xawma la té bon do am rak na waaw néna dal bo bëggé dégg dëgg ci kaw gattal dal gis nga Macky gis nga Macky mënul mo mo ah waaw mo ay gaam néna dal Macky dal ils sont une équipe là ils ne savent pas gérer gouda lool la wax ah gouda néna ñi seen gis gis amu gis gis ils n'ont pas de vision wa té xamuñ tam fuñu jëm gannaalu yam ñaanu légui ki dal ngouda dal man nekul ne damay wax lepp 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 nañ bay dal ba dimanche ngeen sétanal ko sen bop ci sen jotay mom la teul ñu prendre tak kon baxna moy invité sen jotay dimanche gouda rew mi quotidien ñew ak ñin ci Sénégal SA compagnie aérienne bu Sénégal bi wa escandale témèr ak juroom fukki milliards ko ñu la tambali wat avion yi ñu wara jënd ni pour suñu compagnie ñaari avion dañ ko jëlé ci loxol wa Sénégal day joxati ko Touba bi téel na di Omar Faye leral asanu moy wax de kenn du rijal libération yene ka ñew ak ñin ti bibo bourgi ah mom mi xel ñaar dal mom mi ngi ba légui alum juj ñaaju impôt évasion fiscale rawale godul fay très bien ci doit donc suisse ko feñal de bibo enquête yene ka ñew ak ñin monsieur le maire ti ciow dembli ci bir dekk bi ak la xew casamance casamance dem nañ fa rayat ben nañ fa ray xalé am ciongu la sami ñenti at merci beaucoup waye journal bi neena ndamaras li dar kasse ki mo indi ciow li de ndamaras ah mais te do ciow li amone banti banti ci banti waaw banti amone fi ciow casamance ki waaw legi ndamaras la enquête yene kay nañu doxu ñaxtu bi étudiant yi doon dox demb demb fepp la de demb kay demb fepp la demb partout demb xalé génné nañu ak mbolo woné nañ seenu mer ay jouni jouni ci ay étudiants né nañu ministre yi nga xamné la lay nañ ci amna ci responsabilité yépp Macky da la wara dakh ñew lo lañ bëgg étudiants muy Marité Ougnan muy Amadou Ba Amadou Ba muy Ali Ngui Ndiaye ministre de l'intérieur né na dañ leena wara dakh ñett ñoo ñu bëgg dé wayi ki nga xamni mo ray fallu senit dañ ko wara tek lox yobbu ko sisis condamné ko tej ko ñom lo lañuy sak ñom demb saint louis ziguinchor dakar ties ñaarim wax gi lenn kessa la ñom sen ben mo lañu am ben mo d'ordre lañu am moy justice et sanction lolu sen bëgg bëgg kessa ki def li fallu sen nako bur tek lox ñata tak yeb na ñëkëti ay daan lal ko seenu ndot deeng lu box mobile ñëw ak ñin ci étudiant yi demb ci mbéddu réew mi ko sanni mbattu mu Dakar ro ndar ñëré mak ci ess yes ba tegg ay jouni jouni ci ay étudiant manifesté nañu demb lañuy sakku dal moy Marité Ougnan ak ñeneen yi mëna tuddal ni Ali Ngui Ndiaye ak Amadou Ba ñoo ñëpp nenañu Macky Sall da leena wara dakh parce que dañ ci laalé mom lañ bëgg ñom wayi dégg lolu
amna ben xalé bo xamni né nak mom dar la joggé mari fatim ciao waaw néna mé mom liko jaxal moy mari taw ndax la néna mari taw bimu néké fi ak légui rayé gum né ñaari étudiant leur problème c'est mari taw ñaan té mari taw mo ray ñaari étudiant tombé wala ay gaf moko tombé billahi wallahi wad tombé won suxu batola jola lolou lay nguur nak ni ko nekkal lañu ci raal len bo jito dal da ngay nangu waye nga jitu tek ko lené selexi da funk sax nga mer billahi bo nango sa day noppale day yombali duma té la nangu wa mané bo nangul dumay day metti gaay di ñu yag sa ko duñu wacc billahi té la nangu day yombali duma dé dénga lool site quotidien ñew ak ñin ci étudiant pression bi dal ñing ko tiyé ciowal fallu sen ak marché national bi dem nénañu liñu bëgg gis nga buñu leen ko défal buñu leen ko défalul buñu daxalé ñetti ministre yi ma tuddu légui ni ñom duñ jangi grève illimité non tant que dax liñ bëgg ma ci defuko non lañu won ginnax la tuñu ko wayé ñom nak demb deugal nañu né kenn mënu leena féwulé division bi ñoo wax ci ñom dédét même Babacar Cissé ma juggé won université Gasson Berger ñew loolu la réitéré demb ca dar loolu la waaw buñu sagan mu gaay duñu yéwo féwulé pour muy lér ndax ñom bénn lañ fiñu nékkon lañ nék ba tay li lañu réclamer point final dénga loolu Moussa Lamine Victor Sadio Diouf nak néna du kenn Macky Sall la mu da fofu la xey am Macky Sall la ak ñi mo andal ñu jému féwulé nit ñi Macky ko tay dem recevoir ñi bay ñi pour affaire bi jur ab zizani yeg wacc xam nga lima la toj kané patal ngom ciow am sen bir te tonton il est fort non il est fort waaw wax nañ ko dem non té gramé Macky il est fort wa ko koy wone seigne jabaram do ñu ko di ko won jabaram seigne talu kenn mom foto ñu won jabaram dégg lu la séne kay ñew ak ñin ti demb drapeau bi joxé nañ ko wa suñu gaynde waaw demb suñu gaynde président Macky Sall néna len duma len fixer limite ay il faut ngeen yegg demi finale wala quart de finale notre objectif c'est la coupe dédet xolal le plus loin rek possible rek na dem rek waaw ñin dal nu mu gëna soré gëna bax nañ dem rek way wër rek l'observateur ñew ak ñin ci match bi ba légui ni voilà code bi dal moy dem ba jeex na xam nga lima la wax le temps moy yene ka ñew ak ñin ci gendarmerie ñom dé ñi ngi banda séni gom ñom fu nekk ah waaw général may seigneur dañ fi jëlé gendarme da démon démb sété fanwer ak juroom ñaari gendarme yi am kon ay gañu ci bëru ay élément waaw le soleil yene kay nañu président Macky Sall démb da lim wax gëné lén la modi dem ba jeex wa la ko amul séral ci libération yene kay mu né lén bu lén ragal bénn équipe ala accu né pas peur la lén wax bu lén ragal bénn équipe ci Russie boy ben ñaar na ngeen and ak seen lucidité and len ak seen sago dem ba jeex hélas du jour l'international ci las mune len xadar rek buñu baye dara way nañ yor jiko gaynde bu len maye dara barki alquran nañ yor jiko gaynde am xadar efface génération 2002 manam ñom nañ def lu raw li ñom hélas du defon ñom hélas du na demone nañ ba quart de finale dañ tourné page ba waaw so bëggé def lu raw lool ñooñu da ngay romb quart de finale dem demi-finale japp demal demi-finale japp finale kessa légui nak baxna xadar gogu hélas Diouf li wax ci ñom ak fémi est ce que mi ngi ci xalé moy ciowli xadaru Ferdinand Koli ak Aliou Cissé fadiga chay hélas Diouf jour gauche magique bu Ferdinand bu ki Kalilou Fadiga ari camara polyvalence Omar Daf xamoo Sénégal Coupe du Monde amuñu won latéral gauche amuñu ko ah non ñaari droit ci lañ doon football league Ferdinand Koli mo doon nek fi ni à droite Omar Daf nek fele nak dé ko ñu naan but bi contre Turquie centre bi ba dafa la ñew di duggal ci kay parce que on n'avait pas un gaucher c'est vrai Ferdinand Koli ki moko séré di Daf ah oui Daf ko séré non équipe bobu nak do non équipe bobu dal ah billahi parce que gis nga équipe rêve nañu lo sénégalais yi xana fa amul monsieur le maire bëgg xaaliss sama japp rek mais heure yi dama waro nek entraîneur waaw diplôme d'initiateur man amna ko Léopold Sédar Senghor gi ñama doon defal lolu examen man ñoo ma kon sax sama indi jaay
ñoñu instant bi ñu ci bëré bëré ci ñom légui wa yow deuxième ak troisième degré nek nañ entraîneur yag ngi jang ni waaw dang koy jang dem def ci formation ba la wax lolu waaw waaw ko jangex ni jassab ni té oh oh gis nga équipe suñu waja duggal tu sens le but venir consultant bu neubut xola gis nga coach day am ben instant dañuy tok dañuy jek jek rek djok dañuy jek ni ngi xej waaw djok taxaw def ni parce que ñom ñi ngi gis ne but ba ngi ñew mais le cas adverse aussi dañuy gis ne li li xej gaay lañu duggal xola li ferna ko li bangi waaw d'accord lamine jatta ngi ne xola rek Moussa Ndiaye hmm ça c'est le 11 de départ contre la France 2012 Bruno Messier def lu reuy dem nañ ba ben instant ñu neñ leen genné Moussa Ndiaye buñ dugalé Amdé Moustapha xolal da ngay genné Moussa Ndiaye dugal Amdé Moustapha bala muy tang bit bi fa lay jaar wey France xam nga dañu éliminer ko ci Coupe du Monde 94 bitu 90e minute ba bobu Cantona ak ñom David Junala ñing ci équipe France so genné remplaçant ben instant amna fu match di tollu latami japp rythme bi waaw ça dépend ci ki ngay genné ça dépend ci ki ngay genné mën nga génné attaquant par contre dougal ay milieu wala ay défenseur di renforcer té lég lég bo dougal génné dougal moy manam yow da nga fassene délu ginaaw équipe bangi ni waaw équipe bangi ay yalla bax na ñax nañ leen dem ba jeex dal lañ leen wax ah dem ba jeex dal lañ leen wax fu nekk yeena ngeex way wi bu leen di pousser bi nak mu reet yeena ngeex way wi dé yalla bax na yalla sa tous boko raaji dal ñu nonu ñu jox leen ko dem dañ leen bak bi dé yagna yalla baxna teus bi ah teus bi kay tay ken dafa doy war ben xale bi nek cameroun bo xamanteni ni cameroun waaw mo fa ñu tiyé dé sa cameroun wone koy baxna rek ma ci sa do xam lu mi bay la kan li film ni ah mom da jabaaji lañuy présenter wa ñu ngi nuyu madam ñu ngi nuyu madam okay merci madam ñu ngi lay nuyu deug papa merci wa déjà dé sé sé waaw ak ak ki xana keur jabar ji la nek ki dafa sey dafa sey wa non lay ah c'est que jabar ngane dafa sey kay non lay papa okay wa kon lan la bontening gaay nañ dañu gëj deug lool bontening wa papa kon man ci kanam di kaju ki leen xibaari faram fatte ko mom jappati Bienvenue chez vous.